أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا الله أكبر mbokk yi lii ci suuratu Maryam xam ngeen ni suuratu Maryam moom mooy numéro 19 mën nañ ko vérifier suuratu Maryam ñu dem ba ci avant dernière page bi vers la fin daanaka nga xool verset aaya 93 94 95 aaya 93 94 95 borom bi subhanahu wa taala di ci wax suuratu Maryam suura 19 aaya 93 94 95 yàlla nee na subhanahu wa taala nee na lépp lu nekk ci asamaan ak suuf allahu akbar lépp lu nekk ci asamaan ak suuf nit jinne malaaka ak leneen lu dul loolu lépp ci kanamu yàlla jaam lañ allahu akbar in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda ñun ñëpp bu ñuy dikk ci yàlla jaam la ñuy dikkee ci yàlla yonent yi ñu dul yonent ñëpp sëriñ yeeg ñu dul sëriñ professeur yi ñu dul professeur ñëpp ay jaam la ñuy doon ci yàlla muy benn subhanallah tur boobu la ñuy yóbbaale nit bu deewee lu ñu koy tuddee mooy néew ñu tëral la néew gis nga duñ la woowati doo nekkati professeur bu doon loo mën a nekk néew la ñuy wax néewal nga ci xam-xam néewal nga ci alal néewal nga ci mënatuloo def dara te lépp dañ la koy defaral yàlla mu ne laqad ahsaahum wa addahum adda lépp yàlla peeg na ko yàlla xam na ko subhanallah amul lenn loo xamante ni dépassé na xam-xamu borom bi subhanahu wa taala lépp la yàlla peeg lépp la yàlla xam lépp la yàlla téye allahu akbar mu ne nag wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati ñépp bu ñuy dikk ci yàlla nu ñuy dikkee yàlla mu ne abda ñépp allahu akbar wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda ñépp bu ñuy dikk ci yàlla benn benn la ñuy ñëwee subhanallah mbokk yi nañu méditer nañu xalaat waa safara ba ñu duggee safara dañ leen ne waa lan moo tax ngeen dugg fi dem leen ca suuratul mulk suuratu tabaraka ci première page bi ubbi leen suuratu mulk tabaraka ca suuf ngeen gis waa safara lu ñuy wax dañuy wax naan di rëccu naan law kunna nasma'u aw naqilu cey bu doon dañuy dégg waaye di utiliser suñu xel di xalaat kon nañuy utiliser suñu xel avant ñuy bokk ci ñooñu di dugg safara di rëccu yàlla nañ ci yàlla musal yàlla mu ne wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda ñépp bu ñuy ñëw ci yàlla benn benn la ñuy ñëw waa kon lii alquran la suratu Maryam 93 94 95 yàlla nee na ñépp jaam la ñuy nekk ci yàlla te lépp yàlla peeg na ko téye na ko te ñépp bu ñuy dikk ci yàlla yawma alqiyama benn benn ngay dikkee ñu compter atte la subhanallah doo ànd ak sa yaay doo ànd ak sa papa doo ànd ak sa rak doo ànd ak sa jabar sa jëkkër doo ànd ak sa sëriñ doo ànd ak kenn yow rek nga dikk ñu àtte la allahu akbar allahu akbar allahu akbar mbokk yi nañu xalaat adduna bi nekk nga ci ay situation yoo xamante ni yu jafe la buñ lay jugé yow nga ñëw subhanallah ana ñu bari ñoo yaakaaroon mbokk yi yawmal qiyaama nañ ko préparé ci jaamu yàlla ci wéetal yàlla ci moytu bokkaaleeg bidaa nañ ko préparé lan ci julli ci woor nañ ko préparé ci topp sunna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii rek a wóor mbokk yi bàmmeel ñaata ñoo dee ci ñu xamoon kan moo la fay fekk kan moo la fay jàppale kan nga fa yaakaar kan moo mën a ñëw foofu jàppale la sa bàmmeel subhanallah ki nga yaakaar day nelaw day sonn bal sax day dee wóolu yàlla rek moom moo wóor wa tawakkal ala alxayi alladi la yamut ca surat alfurqaan yàlla mu ne na nga wakkiirlu ci yàlla mi nga xamante ne mooy dund te du dee kon nañu jaamu yàlla loolu rek a wóor
aaya alquran ca suratu Maryam. yal na yàlla may ñu dégg ak topp sàmm ñu boole ñun ñëpp ci waa aljanna. nañu yeewu avant ñuy bokk ci waa safara. ñii di rëccu naan cey law kunna nasmaw aw naqil, bu doon am nañ xel de di xalaat di dégg mais di xalaat duñu dugg safara. kon ñan ñooy dugg safara mooy ñiy dégg ba pare waaye bañ a utiliser seen xel. seytaane nëbb seen xel ba doot ñu xalaat. kon nañu xalaat, ñu jaamu yàlla, sujootal yàlla, wéetal yàlla kese, duñ ko bokkaaleeg dara, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. yal na yàlla boole ñu ci waa aljanna. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.